Chez AZ Couture, soyez classe et élégant de A à Z. Ardo Collection, Gla Couture. Bonnie Dress, Taoufir Couture chez Nganyay. More Mark Couture est prêt à porter unisex. Sounds Craft Studio, Daru Hijab vous offre votre série Jabaru Gorgi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous sommes tous les deux en train de vous faire. Aujourd'hui, nous sommes tous les deux dans l'univers bio. Nous sommes tous les deux dans l'univers. Dimbalé surtout sama mbokk goor ñi walu doole bi walu ngoro walu katan ak walu sey pour lu yokku gudday bi yaatu way bi reuyayam ak degeeray bi muy ñetti pamade yi ñokay def en même temps dañ leen di mayalé ay garab pour faiblesse sexuelle mayle pour éjaculation précoce ci katan yalla kon képp ku bëgg jokk ak ñun mën nga ñu wo ci 77 169 45 45 ñu fi ci Dakar geedja way arrêt doubles keur serigne lamine barafal inshallah kep ko bëgg jokk ak ñun ci jafé jafé yi nga am ci sa walu doole walu ngoro walu katan walu sey dañu li ci jappalé ba nepp taw fexé té livraison yi à domicile c'est possible gratuitement fo nek ci Dakar inshallah rabbi inshallah kep ko woté rek inshallah rabbi di nga ci jot ñu xefé ñu ci dimbalé ci baxu yalla ci magu yéneenté bekk amina serigne bi jërë ngeen jëf merci. Vous êtes un amoureux de la belle décoration? Vous voulez vous sentir épanoui? Faites confiance à Mam Diarra Déco et appréciez votre intérieur autrement avec Benel Level. Mam Diarra Déco choisit pour vous la meilleure décoration d'ici et d'ailleurs. Nous sommes dans la vente de meubles, de matériel électroménager et d'accessoires. Waouh, chambre à coucher bouni mout n'aime fouf. Yéhet armoire, vase avec meubles de décoration. J'adore les tables basses. Kodna Moussa Kariyangi, Koule 10 Djokhlecher, Dagoul Nank, Bamam Diarra Déco, Nek Anne-Marie II en face EcoBank, Walla nga wote ci 33 832 64 90, Walla 77 478 87 28. Mam Diarra Déco, luxe et confort à petit prix. Serigne Mamadou Ba borom ñaan ju faju ji di yëngu ci walu fajj Serigne Mamadou Ba di fajj dañu naan ndoxum siti pay walum new katan jigeen bu bëgg sey te mën te sey mbaaté goor bu bëgg sey te mën te sey Serigne Mamadou Ba dina défar ay jaaro yu su melni jaaro Hatim Suleyman jaaro am am ak jaaro wërse Serigne Mamadou Ba dina fajj ci Qur'an ci sunguf ak sereen lepp li nga soxla ci walum wërgu yarami doomu adama yexsi nga ci place ba Serigne Mamadou Ba moy ko la koy fajjal ci katanu borom Serigne Mamadou Ba dina fajj paru rap ku bëgg commerçam yaatu ku nekk Europe bëgg am kayit te mënu ko am dina set mbiram ba mu set Serigne Mamadou Ba dina def ay liste xaar xol sa demb xol sa tay ak sa suba bo bëggee jëfënte ko wala nga bëgg jokko Serigne Mamadou Ba doxantul ci Gambi Sarakunda lek lek mu ngi biir Senegal waye tamit mu ngi fofu ci diwanu Mauritanie woko ci 234-0001 234-0001 bo nekk Senegal baté Mauritanie jokko lek Serigne Mamadou Ba ci +221 77 310 8682 +221 77 310 8682. Kamajas King and Hair Care vous présente une large gamme de produits cosmétiques, des eaux de parfum authentiques, des produits corporels et capillaires tels la gamme Amira. La gamme Amira est produite en Allemagne à base d'ingrédients naturels et est adaptée à tout type de peau. Ce n'est pas tout, Amira, en plus d'être composé de produits décrescents, est également une anti-vergeture, anti-cellulite. Waouh, à gamme Amira, ben jigen joyetul, cern, ras ak rew. Kamaja moy sen bara parfum bi neexal seni sey ak odeur yu neex senteur tchouray parfum haut wala parfum de chambre basi ande électrique. Retrouvez-nous à la zone A boulevard Dial Diop ou au 115 avenue Blaise Diagne, numéro de téléphone 78 110 68 69. La décoration dans toute sa splendeur et sa valeur. Sorna Déco refisque en face de la gare routière de Djoutibi. Moline de Tokulo Fusori. Ak ay meubles yu rafet te am classe. Wow, décoration intérieure yu am diko. Sa chambre ak sa salon. Kuko gis xamné do ciomo. Sorna Déco mo fa jaar. Gennel femi djek. Pire sa. Sorna Déco japp ci sa combat. Ak ay tchoura yu amul fenn. Yi parfum, drap, nappe de table. Xolal ma vase rek. Hey, dama ni yeneeni xetu bax bax ñu ngi lay xaar.
gawal gaw neexali sa sey neexal sa sey dafa gëna yomba ci sax ak ay épices soxla déco épices yu naturel neex té saf sap mo xam pour sa togu kër wala xew. Alors n'attendez plus, appelez le 77 537 08 12 76 553 02 74 soxna déco mi ngi nekk teñge jakarlo ak garu tier bu jouti bi. S'épanouir dans son environnement de travail est un droit. TechnoOffice SARL vous donne la possibilité de travailler dans un endroit convivial avec un matériel de très bonne qualité à très bon prix. Des tables, chaises, salons, casiers et d'autres mobiliers de bureau. TechnoOffice SARL dina len gungé ba sen biir kër ak ay chambre à coucher yu rafet machallah, tek ci nak ay table à manger. TechnoOffice SARL se trouve sur la route du front de terre et est joignable au 33 868 93 66 ou au 77 177 80 37. Ayo mare sen wax ju bari di may deggew ak isa landa lan mo waxe ba mu len wax calmement rek tata isa nen daf may fassé waxe lan ngay wax ni luma xewle mu ne li waxon na lako ndax mare mak bo beugé degg deug rek sa yow da ngay fo jigen day rek lé jigen day dal jigen day douce way yor sa jëk def ko morceau fa béré kay lamine wu reuy bo yaakaré ni moy sey togn nga sa bop ta limu wax yeb deug la il a raison man dama ko don defal surprise cassette du lenen mais comportement isa bi ni mom lenen la luddul ay ñew te tagowo salam alaykum wa alaykum salam mune ma sey bi day tass mané xal neexal mune ma sey bi ala kulli al day tass mané ko nak isa sey bi liko tak tassuko sey bi mom tata du tass mom na wax lenen mais man sey bi duma ko tass dina ko sey te yag na la wax ne se sey bi bul ko fowé japp ko isa bëgg na la respecté na la par contre yow ya dess sey sey yow sey bi da ngay tia xaan te gis nga nak sey du nu lon neex nga koy sey dedet mom nam ko nexé yow nu nga ko wara sey budé bané xam rek ngay dab wax ju bari lu way wax nga am tontom seyul buñ la téré da ngay ba buñ la santé da ngay def loloy deug mais yo sa jëkkal def ko morceau da ngay nax sa bop naxo ken da li nga wax yeb deug la mais yo xamo isa isa bi won ak isa bu tay du ben isa dañ ko soppi wala bok dañ ko wéccé kuma xamul isa tay la mëna gis samay sik fi la tok néna dama indiscipliné dama bari chichi dama bari chacha xana tay la ko mëna gis tay la ko mëna gis ndax xam nga lan motax dafa nek ci lenen isa dafa gis lenen lenen na la ko xamal ñaaw ñort jigen ju ko def sa sey du yag fi rangé bu upp jigen ju ko def sa sey du yag té ñaar yi lepp nga ci yow ay dafa nek ci lenen nak nekko ci lenen du wax ci yow ya wara bay sa war tu me connais très bien yow ya ma yar man nak duma waxantou j'aime pas des détails du tout isa dafa nek di doxane li ma lay wax nak mëno ko gis mëno ko gëm mais may ma sax ma dem té ñaw fo jëm fuma
tay def may deg sey bi du tass fogal madame yow lay waxal eh man duma wax ak xalé muy djub dima wan ginnaw sa rewande gi donc la isa gis gisul lenen maram nekkal nit waxi tass ak waxi lu kenn xamul tek nañ ko ci souf la wax neena daf may fassé wala deggol li wala wax daf may fassé sey bi day tass dama ko meunta deg lima bëgg moy wo isa mu tok nga tok ma waxtaan ak yeen wax len deug ndax da ngeen jël sey ye yaay def ko faw kay ak mbum moy solo ko summi sey du habillage fof nak la yim ak yeen allô ayo buñ lay wo do wuyu fo toll ci man ngani nga wo ko mu ñew degluma xam nga joxon na la app ben fan la mo la dessé suba la bëgg enregistrement bi fekk ma fi ngani wa baxna légui may na la 2 jours fi ak ñaari fan nama fi enregistrement bi fekk est ce que déng ma ki nit la ngani sami fa la xol fo yi man yo maître affaire 20% ou par bi ndon wax fu ngeen ci muccu ah ba legi sank nak la degante mo baye batay xamagu ci dal ah ba legi xamu fu mu joge batay mom day no wadi sank de ki sadia mi mu don expliquer mom dal neena meya mo fi ñew diko expliquer ay problème nan ko depuis que gor gui gañu batay ko ki mata ko ndaw dafa febar wir ma diko laaj ay xaliss legui nak mom xam nga ni sadia jox nako way jox nako wa sadia mi wis ki nit la mom sadia xolam bi billahi moko trompe sa sume ah mom lan moko woor ne ko gor gui mu ndaw dafa febar te xam nga instant bi sadia day fragile mom xolam rek lay top lu duko moy lol dal te dafa beuri yermande xamna mod momit bu ñew wax ko lol rek mu jox ko amu ci ben preuve nak ben wayu sadia mi eske nit la man nak suma doon mom ma def ci ndank bu baax sax ndax miriam mi du ko baax sax su doon kon ku baax la limu def du ko def man de wonuma gis na ay appeler man mako jëlul wonuma ba sonu ma wax jëlul xamna nak xamul fu muy wiri mu dem ci sadia man ma pare ci mom de nopil bamu ñew su ñew dina waxtaan ak mom na ko ne mu def ndank parce que leader wuur ci mais waxal ak mom mais bu ci ñaaw tamit de non duma ci mësa ñaaw duma ci mësa ñaaw mais dina ko wax mu def ndank baña jël yifi xol ak deun mu def ndank wa sino rek day yaxal bopam wala mom ndank rek mais wax ak mom bay bu mu ñew yakaramone sa dina la fek heure bi ay man bay goudé nak ah ok mais ba madame lucas nak non tu sais madame da fay jappalé hein madame mom sama partenaire la quoi ça c'est bien vraiment sinon et toi ak madame
Bon, ça ne va pas. Maintenant, je vais te dire que tu as besoin d'ambiance. J'ai une information. Madame est au Sénégal. Ok. Donc, Mariam est au Sénégal. Elle est au Sénégal. C'est bien. Mais, elle est venue définitivement ou... Ce que tu as dit et ce que tu as dit, ci li ma jot ci information que fukki fan ak djuroom la fi def ay papier lay régler ci ay papier waaw lolu ci gëna ndaw de bi mi ñew du question bu moy wo wala bu ma envoyer wala mu yëgeul ma wala mu taguma isa li ngay wax ni doyna wat lolu gëna ma ci metti. Devine, elle n'a pas passé chez moi. Elle n'est pas ma cœur. Elle va préférer de me faire un papa. Il faut que je sonne. Je ne peux pas. Prépare-moi un dossier de divorce. Je vais parler de moi. Attends. Issa. Tu es vraiment sûr de ce que tu dis? Maître. Je sonne et ça. Issa, est-ce que au moins ça va être un métier avec ce papa? Tu sais, c'est lui qui a rendu. Mais quand elle est venue, tu as rendu la quoi j'ai payé. Tu m'as bien eu tort là. Mais maître, l'homme qui bagnole bagnole ma côté. T'as elle si gêné, mais le fils a bien quand elle est venue, moi je ne peux pas le dire. Sous ma divorcé, avec ma mère, papa, coucou de mon côté. Parce qu'elle s'est habillée pour nous tous. Dans ma ligne nga dimbalam defal ma ay dossier sama dossier de divorce ma may ko batam mu dem ma dem xale bi jigen bi nga xamne mom la commencé beugantel ma takku chérie. Ça va? Ça va? Ça va? Ça va, mais merci, Diab. Ça va? Je suis santé. Ah, je suis journée. Je suis en train de charger tout. Mais bon, alhamdulillah, santé. Merci, non, non, non. Bon, je suis en train de faire un peu. Ah, pourtant, je t'inquiète pas. Si tu l'as. Ça va, alhamdulillah. Mais moi, je me ramène. C'est une famille qui a une policière. Policière, madame? C'est ta voix, non? Oui, t'as la fille. Voilà, ma. Vite. Voilà, mon téléphone. Question, question, dîner. L'âge de ma voix, maintenant. Bon, tonton, à quoi c'est? Maman, de mon fadia, t'as la fille. Mais Nico Barla. Oui, au coq, à mon moron, bron Barla. Mais Manda, il y a caron et j'ai le coup. Il y a un bron, j'ai un numéro, mon maillot, dis ma enquête, dis l'âge. Manda, man a dit, à mon nebo. Amul dalu ma lay lax bo poser ma question nga laaj ma li nga bëgg xam ci man ma wax la ko xam nga deug la Issa mais tamit man ben instant may tit parce que mayo buñu xamanté amul sax wër ñu ñëw dima accélérer mariage c'est normal ma jima gëna xam tout yow yaay kan légui bu féké né man li ma doon wër ay at ay wër mom la gis fi nak ñu yow da nga am sax fit né yow man yo xamoma xamoo sama ci ko man su doon tay ji nit ku bonna nga war ma tax dem ba ci biir wara xamne man nit ku bonna di nga wax la deug man ta man daray tay neeku ci man xamal la bëgg sa bi dama bëgg nga jox ma sama réponse ma takal ñu sey sey bi leeyo xamoo ñu def leeyo nga waxtaan ak mère bi ani mère bi ñu ci biir ma ngi ñëwaat leeyo wa baax na leeyo Je ne sais pas si tu es en train de faire. Tu es en train de faire. Tu es en train de faire. Salam alaikum. Salam. Issa? Tata. Ça va, toi? Merci. Ah, mon bel problème, toi. Rien de votre avis. Santou Bah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yamara. Malgré la voix, tu as un petit peu de ça. Ouais, moi, il n'y a qu'un petit peu.
ba waxtan ak ma ant rek wa waxtan na mom bu baax kay waye nak daf ma ni nga muñal ko tout rek nga may ko tout temps rek mu gën la xam d'accord man tamit bu doon sama sago nga yonne ma sa ben para ma waxtan ak mom d'accord dina la yonne sama ben kilifa gën waxtan inshallah lool mom du problème baxna lool dal mo gëna dal sama xel bu ñëw nak bu waxtane mom bu pare dina ko jox numéro téléphone nijaayu ma anta nekku fi nak dafa voyager waye suko woy inshallah dinañ djégenté ñu waxtaan bu baax sobe yalla dina yonne sama kilifa tata dina yonne ben kilifa mu ñew bu lool wéso content na ci en trop content na ci taxaway bi nga ma taxo ci kër gi won ngeen mo aussi kër gi kilifa mo fi am parce que daray chaaxal ne ko ci en mais fi ñew ba légui waxu luy yoon ak fi mo wara jaar rek ngeen koy défé té lo tamit content na ci trop dinañ ci gëreum machallah dir def content na mo ben problème mais dal suñu sama sago nga may ma ant tout rek temps bim la ñaan non mu gën la xam xamna ni amna ciofel ci yow mais may ko temps rek inshallah dina bax d'accord tata dina ko def inshallah jere jam ma ngi ñu dem ba ngi ñu le ben yoon jere jam bax na ni ko deg inshallah jere jam fay Sanjaré yow lay déglu dama yakamti mom mala wolu won ni waxtan man dem na ba ci biir ma xamni dama la toj xolo señ sar xam nga luma bëgg nga bayyi sa jamma sante bi ngay jamma sante ak man sekkuma ak yow ay jamma sante lu leer nak la la wax ngay lem lemal di melni koy jaay lu bon waxal li ngay wax man dama yakamti damay dem sofuma torop man ñoo bëgg ñu waxtan yow xam nga ni li ma def lepp waroon ma la ko def ndax dama la togn xam dama la togn man ci all bala nekkan di bay nor ak newet lol la xamane nga indi mom fi nak wutal ma nek bo bakane tek ma fa dima indi say xarit yu am xaliss nak muy njaay ak geyna ba ak ñeneen ak ñeneen yu melni ñoom me nak mu dem ba ci bir setané keuf ma dem bo bew jël sa yoonu bop di def lu ma neex ma dem ba ci bir na xamni ni ma def ni ak ndiom tala motax ma wolo pour bëgg nga bal ma ak te xamni du amati sama digënté ak yow lu du ci amati turki jam li de boko deful won man ma xacc lu jëgen yépp raxaso man ma nan ko man yow xam nga na di nga ma wo baluma ak ndax xam nga li nga def bu baax lu da nga fuyoon rek yek sa bop bew hein jël sa yoonu bop di bew bew dafa ne man dama lay faalé ma lijeenti wuma la ya nga deg sa affaire la nak waye nak nit nak mom bu la togné ni la bal ma ak do def lu bal ko ak man dama lay bal ak waye nak han bu mu ñaar wa bu mu ñaar mom ñaar bu mu ko def li nga ba def ni bo mako defaté li nga xamné nak la won nak bi du bok lu leer nak la wax bu mu ñaar fofu nak la yem ak yow do tam inshallah de su lolou weso nak jeyna ba ci bopum la bëgg ñu soxmuko jeyna ba ma men hi jeyna ba da ko talut sax jeyna ba talut yoy ngay wax jeyna ba jëkërëm dafa gañu day mur day teñji taluko xana lenn de mom heure bu muro bu muri mom waaw fofu la bax bax bi nek ndax bu boba jeyna ba dina yor xaliss ndax fim tolé mu ngi ci mirage mi di loubal loubal gu metti tatar boba auto gor gui yoro na ay auto dina fekk mu récupérer xaliss ba terrain yi mu amone mu yoro xaliss ba auto yek alalam lepp day fekk jéra ba yoro ko su boba nak mom dina mëna dinañ ko mëna ropat niñ koy ropaté nak nenn la dañ koy daal di jël na diko ciopet ci bi tek ci bi ben ko rajax diko ropat diko ciopati diko ropat diko ciopati ba mu ne weng wengara ba jexal tak bu jexale nak na ñunu ko acca futtu ca biti li mom meuna nek waye kan tank mom ni du bax ah baana mom dal lu ci meuna am mom nan def lool rek baax lu ci meuna am mom nan def lool waaw legi man awma tok ay damay dem ay ñu dem wa tay damay dem geej wa keur alama ko naata la yendu tay yendu fa la yendu wa ba ko am nañ dem ñu fa la yendu tay deugante wa xamna sax amna nu mi deme
Adam ko naat ndal ko fi indi inshallah leen mom dootu amati mom wa baxam ak yernu ak da dina ko preuf rek la bëggal dina ko ya xawm sax dina ko tégal bayiko rek bu di lo dina xamné amna preuf de xama xama sax ay tata non mais ça problème tata je connais la vérité. Tu me parles de quelle vérité? Tata, quand il y a une deuxième femme, Gourg et Matala. Malheureusement, oui. Quand l'ini nan Yassine, domam, di wuriye pour yawa le won tata. Et maintenant, faut y aller alors. C'est ma cousine Falaise. Sa cousine ba? Sadia. Malheureusement, oui. Tata kon Aïcha, domi goor gi mata lam la. Té lolou yeguko parce que bu ko yegone wax mako. Tata tax nga neub ko ko. C'est pas facile. Yombul pour ma jakalok Aïcha wax ko. Parce que bimu tuddo ba tay, mesul xamné goor gi mata lam moy papa. Té li tax ma def ko lu won dara. Dama ko don protéger kasse. Motax kérok bima waxé fini dafa bëgg ñi bi sima tay ma téré ko mo muju d'accord parce que dama bëgg waxtaan ak mom wax ko li nga xamné mo fi nekk té yi duma ko ci neub dara bon peut-être ben dara rek la am luma lay ñaan muy ndax nga mën nga ma tayel secret bob gardina waxtan ak sama do mais li ma gëna intéressé moy Sadia muy Jainaba kenn ci ñom baña xam fi ma dëkk defuma ko sax pour sa cousine non mais pour Jainaba et je sais que maman yi ngay fréquenter ni keur Sadia chaque jour yang fay dem je sais mais war nga xam exactement lan motax ma bëgg protéger sama do xam nga jéena ba même boudé ben fa nga fréquenté mais malay ñaan rek nga baña wax Aïcha dara bayima man ma wax ak mo tol ko sala lay ñaan féké man nek dina la ko may alhamdoulillah soba yalla Aïcha du ko ma sa dégg ci man. J'imagine que tu as ta raison. C'est d'où man ma wara meuna tok di wax lu tol non Aïcha. Pour ce qui est de Sadia ta. Du musa xam fi nga dëkk. Ne serait-ce que pour la sécurité d'Aïcha, li nga wax. Merci beaucoup. Ma ngi jukté. Xala. Bayo dama ak tata, s'il te plaît, xala. Arena ama har nam na mo deme sahel du dal ba wax ni yo entre salam wow allez ma chérie wadi na la fa na mo de da ko. Kita nak berapa? Kita nak berapa? Kita nak berapa? Kita nak berapa? Kita nak berapa?
Envoyez-le. Je suis connecté au Dinah. Hello. Waram to lay. Eh, ki do say Ibrahima yem. Wan na manala no def nak yow. Dom day na manala de. Ci lo ne. Ba fan yeb degantou wuni de. Maya ngam jam. Wa degluma. Jarfi. Jarfi rek yow. Allez, bisous, je t'aime et je t'embrasse. Non, mais il est tout. Mamie.